asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi fii ci Léona Niassène ci siyaare général bu Maam Khalifa Niass ànd ak sama caméraman Aliou maa ngi lay siyaar bu baax a baax di ànd ak sëñ Babacar ndeysaan tabarakallahu ñu ngi fii ci jumaa yi Léona Niassène ji fas yéene toppal leen siyaare général bi ba mu jeex tàkk incha allah sama caméraman dag may topp rek ñu dugg ci jumaa ji saafanteeg taalibe yi saafanteeg xarit yi ak soppi yi ak am di jàmm yi incha allah. Aliou maa ngi nii taxaw ak sama benn rakk di oustaz nekk fee si maatu Kaffrine bi di maatu Cheikh Abdou Barham nekk borom xam-xam nekk taalibe si kër gi di sama xarit di sama soppe di sama rakk muy Serigne Mor Salane xanaa rek dañuy rek jox ko kaddu gi mu wax ñi nan la gisee siyaare bi ak lan la yëg ba mu yegsee fii si Léona Niassène incha allah sëñ Mor ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay. waaleykum salaam wa rahmatullah si Adama ñu ngi delloo siyaar bu baax di am kontaan te gannaaw bu ñu wàccee ci hadra bu tell bi hadra bu sell bi di hadra Mawlana Cheikh Khalifa Niass di hadra suñu sang bi Cheikh Mouhamadoul Hadi Niass di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gi yaram ba li nga xamante ni moom la mébét ci kër gi yàlla ba li nga xamante ni moom la mébét ci kër gi mébét a màgg mais am kontaan bu baax nag bi ñu ñëwee fekk hadra bi nit ñi nga xam ne fépp fu waay nekk rek ci Sénégal nit ñi bokkoo nañ fa di remercier tamit ñu waa dëkk Kébé Kër Laay duñu leen fàtte parce que kenn mënu leen ci hadra bi ay taalibe Khalifa Niass lañ parce que ñoom bind nañ ñaari oto sax mais ñu ngi ci yoon yi di ñëw yàlla na yàlla yow leen ci yoonu jàmm mais tamit di ziyaare suñu papa ji nga xam ne muqaddam la sa Kébé Kër Laay muqaddamu Khalifatu Niass mais tamit di ziyaare ki nga xamante ni moom mooy Seydi Ousmane Mbaye macha allah yàlla na yàlla gën a yokk xam-xam bi ba gën a koo fasaal ba li nga xam ne moom la bëgg ci diina ji yàlla na ko yàlla defal mais ñu ngi ziyaare ki nga xamante ni moom moo ne ci Seydina Aliou ñu ngi lay ziyaar te di la ñaanal yàlla liggéey bii nga xamante ni moom lañ teg sa loxo yàlla nga dem ba fépp ci àdduna bi di la seetaan ba mu nekk ay télé boo xamante ni boo nekkee bitim réew fu naay noonu nekk ci àdduna bi rek di la seetaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di am kontaante bu baax nag wax dëgg yàlla di am kontaante bu baax wax dëgg yàlla ñëw rek ñu ne kan mooy sa sëriñ ñu ne Khalifa Niass loolu rek moom rek doy na mbégte kon nag bi ñu ñëwee ci hadra bi nii ñëw fekk mu mel nii fépp fu waay dëkk ci Sénégal ñëw wàcc ci hadrab Khalifa Niass bi dañuy ñaan yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi rek yàlla na ko yàlla nangu ci barke alquranu karim te jërëjëf ñu ngi lay siyaar bu baax macha allah. macha allah Seydina Aliou xam naa rek dañ koy wax rek nan la gisee seen bi nga xam ne mooy Sagal TV bu Maam Khalifa nga xam ne soldaaru Maam Khalifa di Seydina Ousmane Mbaye moo ko moom lan nga ñuy ñaax ak lan ngay ñaanal seen bi nga xam ne mooy Sagal TV bu Maam Khalifa Niass. wax dëgg yàlla rek seen bi du ñu ko gisee gis nañ ne jaami yàlla yi ñu ngi ciy jëriñu mais démb ci guddi seen programme bi ak Cheikh Baye bi tey bu ko xam ne mooy ali chanraw bu mag bi ci Sénégal fii fa ñu nekk ci dëkk ba ñu ngi koy seetaan kon macha allah loolu kontaan bu mag lañ ci jëlee di leen ñaax ngeen gën a góorgóorlu xam ne fi ngeen teg seen tànk foofu la liggéeyal yàlla moom amul yokkat incha allah ci kanam ngeen jëm te gis nañ ne ki ngeen koy liggéeyal tamit jar na ko muy Mawlaaya Khalifatul Haaji Mouhamad Niass kooku du seetaan kenn comme yéen a ngi ci waaram wi di dox rek wax dëgg yàlla gis nañ ne dina leen fay kon na ngeen gën a góorgóorlu ci barke alxuraanu karim jërëjëf sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen. jaajëf macha allah Seydina Aliou kooku mooy Serigne Mor Salane nga xam ne ndeysaan doom la si imam Mouhamed Gorgui Salane fee si Kébé Kër Laay nekk muqaddamu Maam Khalifa Niass ndeysaan tabarakallahu kon moom leen njëkk a dénk moom leen njëkk a tàllal suñu micro mu barkilu si kaddu yi si li nga xam ne mooy Sagal TV bu Maam Khalifa kon Seydina Aliou dañuy toppaat rek si kanam incha allah ñu dugg si jumaa ji bu ne soob na suñu borom jërëjëf. Aliou ñu ngi mel ni daje nañ ak suñu benn yaay si jumaa ji si jumaa ju tell di jumaa yi Mawlaaya Khalifatu Haaji Mouhamad xanaa rek dañ koy ñaan rek mu may ñu ay kaddu yu tuuti fii si Sagal TV bu Maam Khalifa sama yaay maa ngi lay siyaare gannaaw bu ma la nuyoo tatagal la gannaaw noo gisee ñi di la laaj rek nan nga gisee siyaare Maam Khalifa Niass bi nga xam ne moo ko woote woon ak ba nga duggee Léona Niassène lan nga njëkk a yëg di la laaj rek sa tur ak sa sant ba pare incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. maa leen nuyu. di ànd ak mbëgte ak bànneex rek. ba ma dugg si daal sama xol sedd na sama xol neex na. ndeysaan. ñu ngi ñaan yàlla lépp luñ fi teew ren bu déwénee yàlla nañ fi teew lu ko ëpp. amiin yaa rabbi. yal na yàlla fayal ñu borom bis bi. amiin yaa rabbi taañu si barkeem. amiin amiin amiin. ñu ànd ak kontaante ak mbégte rek. amiin yaa rabbi. man soxna maa ngi tudd Seynabou Touré. Seynabou Touré. waaw fan nga dëkk yow. maa ngi dëkk Ndiayène Sanc. Jaamaan. Ndiayène Sanc. Ndiayène Sanc. waaw côté ban la région ban la. côté Kër Madiabel. côté Kër Madiabel. waaw. da ngaa ànd ak da ngaa ànd ak am muqaddam wala da ngaa ñëw nii rek siyaare si. comme dañoo ñëw nii rek siyaare si. macha allah dama fay am sama doomi ndey bu fi nekk. ndeysaan macha allah ñëw foofu siyaare si ñëw jàll si di julli si jumaa ji. di fi ñaan. incha allah
yàlla na yàlla def jàmm amiin yaa rabbi fépp fu waa jugee yàlla na la yàlla delloo ji amiin yàlla may ñu tawfeex ak tey amiin, si amiin, yàlla nañ fi jëlee yokkute barke alquran yaa booy jërëjëf kontaan nañ baax yàlla defal la jàmm Aliou Seydina Aliou da nga may topp rek mu mel ni am na xale yu nekk nii ñoom itam dañu si jël kenn rek ndax nag wax dëgg yàlla mag ñi ak xale yëpp benn leen ndax kenn ku nekk yiw raw nga moo tax nga ñëw fi sëñ bi ñu ngi lay siyaar waaw yaa ngi si jàmm maa ngi jàmm bu baax. foo dëkk Kër Ali Samba. ah Kër Ali Samba. Kër Ali Samb waaw da ngaa ñëw siyaare bi waaw da nga ànd ak sa yaay wala nga ànd ak sa pap dama ànd ak sama yaay. ah macha allah Waaw. loo yow siyaare bi lan moo la fi indi man ziyaare sëñ Adi Niass. sëñ Adi Niass Waaw. macha allah siyaare nga ko mat siyaare macha allah mais am nga kontaan siyaare bi waaw am naa kontaan lekk parce nga que ba suur lekk naa ba suur. naan nga ba mandi Naan naa ba kon siyaare bi neex na neex na acca jërëjëf Seydina Aliou kon mu mel ni wax dëgg yàlla gis nga xale yi sax dañuy participer wu tey si bés bi nga xam ne muy bisu maam Khalifa moom bisam dafa nekk bés bu rëy boo xam ne nii tabaarakallaa sëñ bi ndax mën nañu am si yow ay kàddu rek waaw bisimilah ñëwal nii ñu ngi lay siyaare bu baax waaw maa ngi daw la siyaar bu baax jël laaj sa tur ak sa sant waaw man maa ngi tudd Bàcc Sall jógee ba diwaanu Taïba Niassène Taïba Niassène waaw Taïba Niassène nga jógee ko waaw Taïba Niassène laa jógee ko ñëw fii si siyaare xalifatul Haaji Mouhamed Niass ndeysaan ibnu Haaji Abdoulaye ibnu Mouhamed ndeysaan mi nga xam ne moo jonoon a yonent bi ne ko anta lil kawni wax njëtun wa baxaw wa tajjalat bi nurika zalmaaw anta lawlaaka lam yakun kullu kawni wala masala anta li saxaaw macha allah yàlla ñiy ñaan yàlla nag chaque jour bi ñu yeewoo nag ñi gën di nekk taalibi xalifatul Haaji Mouhamed amiin Niass yaa rabbi ba heure bu nekk rek ñu mën a ñëw ci rawdoom di koy siyaare si ndax mooy suñu bëgg di bëgg te mooy suñu sëriñ te moom lañ doyloo te moom lañ gëm kooku mooy maam Khalifa ko ñu ñaan yàlla defal ñu jàmm saayir ak ci baat amiin yaa rabbi seen bii nga xam ne moo la tàllal micro mooy Sagal TV bu maam Khalifa bëgg neen nag ngeen di si abonné bu baax a baax a baax a baax ndax nag bëgg neen seen bi balaa diwén si heure bi télé beeg lépp dal di ñëw fii lan nga gis lan ngay ñaanal télé bi ak lan nga ñu yokku loo xam ne nii maanaam dinañ ko mën a jëfandikoo incha allah ba télé bi jëm si kaw macha allah ñun lépp lu bokk si maam Khalifa rek dañ lay ñaanal nga jëm sa kaw jëm sa kanam te bii di seen bi nga xam ne mooy Sagal TV bu maam Khalifa Niass mu nekk télé mu yàlla def mu nekk télé boo xam ne àdduna ñëpp koy ràññee amiin yaa rabbi ci kër maam Khalifa Niass amiin yaa rabbi ba képp koo xamante nii rek ñu ngi naan la am na waa kër maam Khalifa am na xeexoo di ñëw demal si Sagal TV nga seetaan ko ndax dana la ko wan ci nu mu gën a rafetee amiin yaa rabbi waaw ñu ngi leen di ñaanal ndaw yu fay liggéey tamit yàlla def leen ñu am barke amiin yaa rabbi seen xam-xam tamit gën a màcc amiin amiin ci barke maam Khalifa Niass amiin yaa ñu ngi ñaan tamit siyaare bi képp ku fi ñëw tamit waaye aajo bu fi indi rek yàlla na ko yàlla faj amiin yaa rabbi waaw ñu feebaroon yàlla may leen wér ñu newoon si jafe-jafe yàlla tàggati ko amiin ci barke alxuraan amiin loolu laa la ñuy ñaanal ñëpp ndeysaan, waaw ñu ngi siyaare bu baax a baax ndeysaan tabaarakallaahu sëñ bi kontaan nañ baax yal na yàlla defal la jàmm yow itam kon Seydina Aliou dañuy génn rek dem si bayal bi nga xam ne ndeysaan suñu bayal ba la boo xam ne nii bay Alaaji Ibrahima moo ñëw jënd kër yi fi nekkoon yëpp dal di leen toj macha allah yaatal jumaa ji yaatal bayal bi ba leew nañu seen tey foog naa ne ku fi ñëwoon sa yoon wu ku fi yàggoon a ñëw ak ku fi ñëw tey da nga xam ne leew nañu seen sensé na ndeysaan mu liggéey fi liggéey bu rëy ndeysaan waaye nag bi mu liggéeyee liggéey bu rëy bi tim daa ba dem ndeysaan bàyyee fi xalifa Cheikh Tidiane Khalifa Niass moom itim mu ni baya sama mag gi lim lëggoon damay ñëw yokk ci lim lëggoon waaye du ma ci wàññi waaye du ma yem tim fi mu yemoon damay ñëw ndeysaan nga gis ne fleur yi nga xam ne nii wër na bayal bi yëpp ndeysaan fa tabarakallahu mën nañuy wax ne Baye Cheikh Tidiane moo ko fi def kon Aliou dañuy génn rek mel ni balaa ñuy génn ñi jëlaat si njaay ji si njaay ñi ngi lay nuyu bu baax waaw si njaay daa mel ni joxe na ngànta kon Seydina Aliou dañuy génn rek dem fi nga xam ne nii mooy bayal bi fas yéene jox gaa yi micro yi ndax nag bisu maam Khalifa bi ñëpp la surtout nag seen bi nga xam ne mooy Sagal TV bu maam Khalifa nga xam ne moom liggéeyam xëyam gontam léppam ci maam Khalifa la ko def te ki nga xam ne tim moom seen bi muy soldaaru maam Khalifa moom itim xëyam ak gontam yëpp ci liggéeyal maam Khalifa la kon tey bu maam Khalifa wootee yoon la seen bi moom it jóg def déplacement baye ko Mbuur ñëw def participation si bés bi kon Seydina Ali sama caméraman da ngay kii foofu rek ñeemale ko foofu incha allah génn si biti dal di jëlaat gars yi incha allah baax na jërëjëf si kanam incha allahu taala Seydina Aliou sama caméraman maa ngi lay nuyu bu baax ñu ngi fii si kër Khalifa bu Léona Niassène di Baye Cheikh Tidiane Oumayma daji fekk soldaaru maam Khalifa waaye Baye Fall si maam Khalifa muy Birane Gambien gannaaw bu ñu sante yàlla jubli si yonent bi di gërëm suñu waajur bu baax a baax a baax tey ñu ngi fii si Kaolack di siyaare Khalifa bu maam Khalifa tey nag ñu fekk la fii si kër Khalifa buy di Baye Cheikh Tidiane di la laaj rek sëñ Birane maanaam yow ba nga bayee koo Gambie dugg si Sénégal ñëw Kaolack lan nga njëkk a yëg si sa xol si bisu maam Khalifa Niass bi
alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi leen daa nuyu bu baax a baax ñu ngi nuyu ñëpp ñoo xam ne rek teew nañ fii ci bés bu mag bi di ziarab maam Khalifa Niass nga xam ne ziar bi mooy ziarab Seydi Ahmad Tidiane mooy ziar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag ñun saa buñ jógee jëm ci fii rek yëg-yëg bi ñuy am mooy ñu ngi ziara ji maam Khalifa ziara boo xam ne ñu ngi ziara ji Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Cherif radiallahu taala anhu muy ziara boo xam ne ndax dañ yëg ne Mawlaaya maam Khalifa Niass moo ko woote te moom ndigal rek lay jëfee dafa am ndigal woote ziara bii tabarakallahu moo taxoon mu noon yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun ñëpp ne Sëriñ Haadi nee na ñëpp ayu nañ waaye ñëpp xuy seeguñ te incha allah ñëpp daañ xuy si mu ne fatu ilayya li axfil wirdi wa diini dafa woo nit ku ñuul woo nit ku weex woo ajam woo arab ñëpp wuy ko ñu ne xalifa loo ñu doyee mu ne ñëw leen jël si wirdo wi ñëw leen waaye dugg ci diina ji fa tabarakallahu looloo tax képp kuy ñëw ku ne rek da ngay yëg ne da ngay xuy ji ab xoote boo xam ne waliyub yàlla kaamil moo ko woote woote ko lillahi woote ko wali rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax saa buñ jógee rek dañuy yëg ne duut nañu pigir bi dootuñu xam paas bu seer dootuñu xam fu sori dootuñu xam tamit tabaarakallaahu coono ndax dañuy yëg ku ñu wuy ji ak ci lim ñu woo lan la fa lillahi alhamdu wa shukru loolu moo tax daal saa bu ñuy ñëw ci ziyaara bi rek mbégte mi la ñu àndal ak force bi incha allahu sëñ Birane macha allah kaddu yi am na solo lool sëñ Birane yow daa mel ni Gàmbi nga jógee ko ñi lay laaj rek ndax nag Gàmbi ku ko wax xam ne dëkkub maam Khalifa Niass la te maam Khalifa moom macha allah ndax maam Khalifa ndomb wan la maam Khalifa ndomb wan la maam Khalifa amul Tijaan ba amul Murid ba amul Layen ba ba tax na Gàmbi mel na ni am na ay muqaddam maam Khalifa yoo xam ne ñi nga fa ndax yow da ngaa ànd ak ay muqaddam ñëw wala da nga ànd ak délégation bi yow délégation Gàmbi bi yaa ko jiite wala am na keneen ku ko jiite sëñ Birane waaw kay tabarakallahu ñu ngi kontaan bu baax a baax ci laaj bi am na solo lool Gàmbi moom mën nañu wax ne Gàmbi Mawlaaya maam Khalifa Niass la wallaay ndeysaan Gàmbi doomi maam Khalifa jële di Alaaji Ahmadou Niass ba tax na nag kuy jógee Gàmbi ku ne wala koo gis mu jógee Gàmbi rek boo yeboo laaj ku ne ko yow ban boor nga jógee ci Gàmbi ak yéen kan moo jiite seen délégation falilahi alhamdu wa shukru yàlla dogal na yoon bii moom ñu ngi jógee suñ boor muy ñaamina incha allahu ndax yore foofu daara moo tax mënuñoo ànd ak délégation biñ baaxoon a àndal ñëw fii muy waa Serekunda yi waaye ñooñu la ñu àndat ñëwoon fii ci xalifa bi doon tiyaara délégation bu mag a mag la nga xam ne ëmb na ay dawaayir yu bëri daayira Serekunda daayira Farato daayira Bijuloo daayira Manduwaar daayira Banjul ay dawaayir yu bëri daal la ëmb tabaarakallaahu ki nga xam ne mooy imam Mouhamed Top toogal foofu Serigne Hadi ci jumaam ja moo ko jiite ànd ak i muqaddam ku mel ni Baye Alaaji Ousmane Kebe Alaaji Mouhamed Jawara fa tabaarakallaahu ak yeneen i muqaddam ñoo ñëpp ñoo ànd ëmb njaboot gi ñëw fii tabaarakallaahu ci bis bi def ko comme nañ ko daan defee ngir ziyaara macha allah sëñ Birane xam naa dañuy nekk si dañ lay posé question bi mujj rek ndax nag da ngaa laal koo xam ne jëmm la joo xam ne Sénégal ak Gambie ak bitim réew ñëpp ñoo koy ndamoo muy Cheikh Mouhamadoul Hadi mu mel ni bi mu defee tournée mi Saloum bi mu paree foog naa ne su ma juumut daa jëmali Gambie mu mel ni kon yow si ma la déggee daa mel ni si daaray sëñ Mouhamadoul Hadi yi si benn si daara yi daa mel ni si ngay jàngalee nan nga gisee taxawaayu sëñ Hadi si Sénégal waaye nan nga gisee taxawaayu sëñ Mouhamadoul Hadi si pays bii nga xam ne maamam moo ko moom muy maam Khalifa Niass tabarakallahu bëggati nañ lool ci laaj boobu sëriñ bu tedd boobu di Cheikh Mouhamadoul Hadi Niass yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko yàggal fi képp ku ne sëriñ Hadi yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko moom balaa nga wax ne sëriñ Hadim lew na ñeseen wala sëriñ Hadim tariqu Seydi Ahmad Tidiane da ngay wax ne sëriñ Hadim l'islam sëriñ Hadim ummatul islam bi yëpp fa tabarakallahu sëriñ Hadim Cheikh Seydi Ahmad Tidiane sëriñ Hadim Mawlaaya Maam Khalifa waaye sëriñ Hadi daal sëriñ Hadim képp kuy dund la man jàpp naa ne njëriñam moom dafa daj lépp luy dund romb na sax képp kuy dund waaye lépp luy dund ba tax na yàlla na yàlla wuutu jaami yàlla yëpp ci moom fayal ñu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa tabaaraka la yàlla dogal na daara ji ñu commencé di jàngale ren
daara juy door a juddu la ren fa tabaarakallaahu bokkagul nag ci jamaa Serigne Hadi bi waaye jamaa Serigne Hadi bi nag feesee ne dell Gambi rawatina ci suñ gox boobu di ñaamel fa tabaarakallaahu ba tax na daal jàpp nañu sax daara ju juddoogul ak ji door a judd yëpp maanaam ju bokkagum ci ju bootoogum ci Serigne Hadi ak ju ci bootoogul rek waaye daara moom Serigne Hadi bu ñu xeboo di ko wax Serigne Hadi borom daara yi macha allah yal na yàlla dolli ko dooleel macha allah amiin yaa rabbi hormatul Qur'an sëñ Birane macha allah kontaan nañ bu baax si kaddu yi am na solo lool macha allah am nañ mbégte tim ak kontaante talal la micro bi nga xam ne nii mooy micro Sagal TV bu Maam Khalifa nga xam ne ndeysaan gune la maanaam xale la si yi nga xam ne nii moo nekk si Sénégal waaye nag ñu ngi la ñuy sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla ñu dem ba fépp foo xam ne nii dégg nañ fa média rek incha allah ñu dégg fa Sagal TV sëñ Birane ñu ngi lay ñaanal di la ñaanal tawfiq ak taysiir yàlla na yàlla defal la ko si barke yonent bi barke Maam Khalifa barke Maam Alaaji Abdoulaye Niass wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.